fas yéene continuer rek ci lu jëm ci formulaire yi. ñu jéem a gis formulaire boo xam te ne bii day basé wu ci ñaari table. maanaam danoo soxla formulaire boo xam te ne bii day am foo partie bon tam client yi table client bi lay nekk moo ciy nekk, ak beneen partie bon tam bii table commande yi moom moo ciy nekk. léegi loolu dañ koy tuddee lu ñuy tuddee day am formulaire ak lu ñuy tuddee sous formulaire. léegi nan la ñuy def pour am ko. léegi d'abord pour nga mën a créer formulaire mu amaale sous formulaire faaw ñaari table yi ngay xam ni ñoom ñooy si ñoom ngay defar formulaire nga ñu am relation nga def relation seen diggante. parce que boo ñëwee ma xool je crois que afficher les relation boo ubbee table bii nii pardon toj ma xool afficher les tables. boo ñëwee table client ajouté ko, table commande ajouté ko, tu verras que am na relation entre table client ak table kii bi, pardon dama ajouté table bi 2 fois, bon nan ko fàtte. léegi gis nga ni ñaari table yi am na relation bu am seen diggante. lii mooy principal bi, bi mooy second table principal bi, bi mooy table bi nga xam ni moom mooy topp ca bee subordonné wu ci bee. léegi relation yi moom ñu ci def après xam naa beneen vidéo moo koy leeral, mais relation bi faaw am ci diggante ñaari table yi nga xam ni si ngay sukkandiku pour mën a defar formulaire buy am sous formulaire. léegi pour loolu bu ñu bëggee créer formulaire bi ànd ak sous formulaire am na ñaari yoon aussi. léegi peut-être am na ñetti yoon mais ñun ñaari la ñuy jël. première bi mooy ñëw taxaw ci table bi nga xam mooy ñaari table yi waxoon na ni bii mooy table principale bii mooy secondaire bi. léegi dañuy ñëw taxaw ci table principale bi daal di ñëw def créer. bu ñu defee créer daal di ñëw def formulaire. boo defee formulaire automatiquement gis nga defal na la fi formulaire bi. table client bi mu ngi nii, beneen table bi moo nekk nii. kon gis nga ni ñaari table yi am na. léegi boo seetee bu ñu demee mode formulaire gis nga ni mu la koy affiché léegi nga dem déplacer entre enregistrement yi boo déplacé woo daf lay wan kii bi client bi ak commande yi nga xam moom la def li mu commande yi mu def yëpp daf la koy wanal. ci kaw déplacement entre enregistrement, lii nii déplacement entre commande yi la, fii nii déplacement entre commande table bii la nii. mais pour déplacement entre client yi fii la. maanaam formulaire principal bi moo nekk nii, lii moom mooy sous formulaire bi table bii nii. léegi su ma bëggee déplacer wu pour xool ñaata commande, par exemple ma ñëw ci premier client, par exemple premier client bi am na 2 commandes. su ma bëggee déplacer wu entre commande yooyu enregistrement commande yi fii laay ñëw. su ma bëggoon dolli commande bu bees, nouveau commande mu ngi noonu, boo ñëwee taxaw fi rek mu def nouveau commande. waaw léegi su ma bëggee déplacer wu nag ci kaw client bi ci boppam fii laay ñëw. client boo ci gis da ngay gis information ak li mu commandé moo ngi noonu. léegi loolu moom mooy sous formulaire. gis nañu kon benn façon sous formulaire a ngi noonu. ñu tëj ko, c'est pas la peine ñu koy enregistrer. beneen bi xam nga ñëw def création, ñëw def assistant formulaire. boo defee assistant formulaire nga ñëw fii première nga d'abord sa première table bi nga xam mooy nekk sa formulaire principal moom ngay ñëw nga def fii daal di li nga ci soxla mu dugg ci sa table bi nga dugal ko fii ci formulaire bi ñu lépp la ñuy yóbbu. après boo defee noonu nga daal ñëwaat choisir beneen table bi moom it daal di xool li nga ci soxla daal di koy envoyé fii moom it mu dugg. léegi nga def suivant. léegi boo ñëwee fii nii mun la comment souhaitez-vous afficher vos données, maanaam ban mooy nekk formulaire principal bi. client yi ngay def formulaire principal jël commande def ko sous formulaire wala déet. léegi ñun loolu lañ soxla nga bàyyi ko noonu. léegi fii nii formulaire attaché wala sous formulaire, ñun sous formulaire lañ soxla.
avancé. léegi ban façon la feuille de données wala tabulaire, nan ko def bàyyi feuille de données enregistré formulaire bi nu muy tudd commande lay tudd sous formulaire bi tudd les commandes sous formulaire. ñaari formulaire baa ngi nii man dafa lay bi mooy formulaire bi, lii mooy sous formulaire bi mooy nekk table bi. léegi da nga koy noo koy ouvrir le formulaire pour afficher ou entrer des informations. sëñ bi sonal na saa ma ko ubbee mu def ko soxna loolu waaye. léegi nañ ko bàyyi noonu daal def terminé ñu daal di gis sunu sous formulaire aussi moom moo ngi noonu. am na loolu tam boo ko seetloo ci formulaire yi jiitoog yi mujj boo xoolee bu ñu jaaree assistant formulaire tout le temps numéro yi côté droite la koy def. li nga xam ni numérique la côté droite la koy teg, li nga xam ni texte la mu def ko côté gauche. te ak Excel gisoon nañ ci loolu. mais bu dee da ngaa jaaree formulaire direct rek moom lépp da koy def ko à gauche. donc boobu benn différence la boo am ci ñaari kii yooyu. donc loolu mooy léegi ñun boo xoolee numéro bii ni mën naa am su neexee mën naan koo dindi, mën naa am soxlawul muy feeñ ci sunu formulaire. léegi dañ koy dindi bu ñu koy dindi nga ñëw def mode création, boo ñëwee nga ñëw fi rek taxaw supprimer ko. dana supprimer bi delete loo ci sonn ñëw fii tamit numéro branche bi su la neexee moom nga supprimer ko. léegi supprimer bi nga koy supprimer fii tekkiwul nii dafa deñ sa table ba, waaye ci formulaire bi rek lay deñ. léegi mu nga ñëw fii def mode formulaire, gis nga léegi feeñatu fi. waaye boo ñëwee ubbi table bi da ngay fekk numéro baa ngi fi dañu, mais lii bi rek moom moo deñ ci formulaire bi rek la dul affiché wu. léegi day permettre sa formulaire gën a leer rek te doo soxla du bëri ay bagages yoo xam tamit c'est inutile daal. c'est surtout numéro automatique la yow mënoo cee doo ci dugal dara, du yow yaa ciy dugal dara, donc c'est pas la peine nga ci sonn di ko ci dugal. léegi lii lan mooy njariñam su ma ñëwee par exemple nouveau client, gis nga nouveau client amul dara. par exemple Sarr Fatou ñëw na fu mu dëkk Thiès. numéro téléphone am lan la, foofu faaw nga dugal numéro téléphone bi parce que ñun ñoo ko def nul interdit. léegi moom lu mu demandé ban branche la jënd Thiès, produit bi ban produit la jënd, disque dur par exemple. voilà comme ay soxna la ñu xool disque dur c'est pas problème. am na soxna yu yan quantité la day jaayaat, léegi dem disque dur lay jënd. bon nan wàcc fii pour am plus de nga déplacé wu fii. léegi nga dugal sa prix unitaire disque dur. xam naa léegi fii nii li gën prix unitaire bi ñu def ko loo xam te bi day nekk pendante, maanaam def ko du ko dugal automatique daal, parce que mën nga fàtte par exemple. parce que instant man xamatuma prix unitaire bu la ma defoon fee. léegi naa xool ci commande yi prix unitaire disque dur maa ngi ci defoon 50 000 la, donc su ma ñëwee fii ma def 50 000. léegi automatiquement daf may indil prix total bi parce que dama ko régler mu koy calculer. date de livraison par exemple ñu ko livré le 25. bon c'est ça. léegi lii boo xoolee ci waajixa bii nii remplir nga fi ñaari table, remplir nga fi sa table client, remplir nga fi sa table commande. léegi bu dul woon loolu nan ngay obligé def, da nga mën ngaa ñëw fii ubbi client remplir dugal ubbi fii def nangam te boo gisee Fatou Sarr bi mu ngi nii def mise à jour nag automatiquement. mën ngaa ñëw fii dugal client ba pare doog a ñëw fii commande, dugal commande ba pare ñëw ba fii daal di war a dugal numéro client bi. bu ko defee mu doog koo rabt, maanaam mettre ko en relation ak client ba ci boppam. boobaa nga def fii numéro client numéro 7 mu doog a jël Fatou Sarr kon moom moo jënd nangam demande bu bees bi. donc te loolu day xaw a day wax nañ ko actualiser parce que dafa mel ni commande Fatou Sarr bi ñëw ci.
xool Fatou Sarr ban numéro client la yor, numéro 7 la yor normalement ci commande yi. Client numéro 7 ñëw ci disque dur bu mu jënd quantité 10 ñëw ci, donc mise à jour bi des na. Bon, ce qui est important moom mooy li ñu ñor mooy formulaire bu ànd ak sous formulaire, moom lañ bëggoon a wane nun koy créer. ok léegi tëjal boobu. C'est les modifications apportées aux objets suivantes non porteuses. léegi ñu am leneen lu ñu xool, léegi am beneen yoon bu ñu war a jaare pour créer formulaire. léegi mën nañoo ñëw fii création formulaire, ñu ñëw fii nii création formulaire mu bil nu table bi comme ni ñu ko gisee. léegi am na grille yu ñuy faral doon gis, man maa ko dindi woon sànq. léegi comme grille yi nii lay faral di ñëwee. léegi ñun bu ñëwee mën na noo yokk taay bii nii. léegi formulaire bi dana soxla mu nekk formulaire boo xam te ne bii day am ay champs pour enregistrer, waaye en même temps mu amaale ay requêtes, maanaam requêtes yi nga xam dañ koo defaroon muy requêtes yii nii, mu nekk loo xam ne mun bëggee demander par exemple branche Thiès lu mu jaay, branche Touba, branche Dakar, wala lu ma jaay ci disque dur yi, lu ma jaay ci RAM yi, lu ma jaay ci carte Vega yi, wala ma def par exemple analyse croisée branche bu nekk lu mu jaay ak date bu ne lu mu ci jaay ak totalité bi. parce que bii da lay calculer totalité, mais bii daf lay jox information rek ci li nga xam moom la jaay. léegi bu nu bëggee def noonu, premièrement bu nu bëggee def ajouter champ enregistrement yi, comme ni ñu defoon bi ñuy def formulaire vierge la ñuy jaaraat, dañuy ñëw fii ajouter champ, daal di ubbi table yi. premièrement table client laa soxla pour dugal ay information client yi, pour lu aju ci client yi rek. ma ñëw double cliquer, su ma ko double cliquer daal di koy pare ci. léegi loolu moom moo concerné client bi ci boppam. léegi ma ñëw léegi pour requête yi nu may def pour indi ay requêtes. léegi pour requête yi damay ñëw fii nii ma def ajouter bouton de commande comme ni ñu ko gisee woon, daal di ubbi fii. léegi bu ñëwee instant bii nii lu nu soxla mooy comme bouton yi ñu gisoon mooy client suivant ak yooyu nouveau si yooyu la ñuy def. léegi premièrement dañuy def opération sur formulaire, déplacement entre enregistrement pardon. léegi boo ñëwee par exemple enregistrement suivant, daa def recherche suivant wala flèche bii nii pour mu xool li ca, mais ñun nañ ko def texte, ñu def ko client suivant wala client suivant da def terminé pour mën a faayam. loolu ngay def nga répété ko client suivant, déplacement entre enregistrement, client précédent, suivant, enregistrement, nga dindi enregistrement bii nii rek par exemple, daal fay def client. daal di koy def client comme ça, client précédent, daal def terminé. noonu ngay continuer ba dugal bouton lépp lu jëm ci wàllu déplacement bi, ma am lu jëm ci déplacement bi. mais bu ma bëggee ajouter bouton nouveau client ak yu mel noonu day xaw a différence yi day am différence fi ma war a jaare. léegi su ma ñëwee bés foofu daal di taxaw fii nii bëgg a ajouter bouton boo xam te ne bii pour dugal enregistrement bu bees lay doon, boobaa damay ñëw fii nii opération sur enregistrement, daal di def anam sax ajouter un nouvel enregistrement, day def suivant, ajouter enregistrement, mën naa ko dindi ma def ajouter client, def ajouter client.
def terminer. ok léegi su ma bëggee bouton pour supprimer client comme ni ñu ko gisee woon nga def moom it opération sur enregistrement, supprimer un enregistrement, yëpp da ngay xool rek des fois nga soxla ko ci sa kii soxla ko ci sa yeneen formulaire yu bokkul ak comme bi ñu yor. léegi bi nañ ko defal corbeille rek terminé mu jeex. mu xool lu ñuy war a soxlawaat recherche. boo bëggee rechercher bouton pour rechercher client je bon rechercher ok recherche en enregistrement parce que déplacement la entre déplacement c'est pas opération parce que déplacement la donc suivant recherche en enregistrement mën nga koo bàyyi nii rek jumelle yi daa def terminé pour wane nii da nga soxla recherche dara. donc loolu ay exemple la exemple ci ay pour déplacement yi li bokkagul ak requête yi ba léegi requête yi c'est autre chose. léegi loolu moom mooy lu jëm ci wàllu opération yi nga xam ne mu ngi aju si enregistrement bi ci kaw nii nga formulaire bi ci kaw partie bi ci kaw. léegi après dañuy ñëw xool bu ñu bëggee dugal requête bu ñu ko bëggee def mu bokk ci formulaire bi nga xam ne da ngay ñëw exécuter ko automatiquement sans pour autant ngay dem di ubbi requête ba ci boppam foon koy jaare. léegi loolu la ñuy bëgg a gis nii. léegi pour loolu dañuy ñëwaat fii moom it même bouton bi bës ko daal ñëw bës fii boo ko ubbee daal ñëw def divers exécuter une requête. léegi requête bi ban la fii nag laay choisir requête bi lan laa bëgg mu exécuter ko. par exemple requête bi analyse laa bëgg mu defal ma ko li branche yi jaay def suivant. léegi exécuter une requête laa soxla. léegi daal def suivant pardon nga ñëw jox ko fii tur bi li nga soxla mu nekk lan nga bëgg mu defal la ko. vente par branche danga ko tuddee vente par branche. daa mel binduma vente par branche branche bu ne lu mu jaay daa def terminé. léegi requête baa ngi noonu ainsi de suite pardon la même chose divers tout le temps requête moom divers ngay dugg exécuter une requête suivant par exemple ma dem ci branche yi Dakar pour xam Dakar lu muy jaay. exécuter une requête Dakar rek bàyyi noonu c'est pas la peine ñu ci sorti moom daa mel ni daa xaw a sant yaay. Dakar terminé. léegi ñu mottali pardon damay gis mi damay doomu rek de divers exécuter une requête Thiès suivant changer le nom écrire Thiès terminé. ñëwaat requête divers exécuter une requête wàccal fii Touba suivant texte. xam terminé. léegi après lu jëm ci wàllu mise en forme beeg yooyu dinañ ci defal benn enregistrement spécial incha allah. lu jëm ci wàllu mise en forme bi ak en-tête beeg en-tête formulaire beeg yooyu comme ak di ci dugal photo yu mel noonu. léegi nañ testé li nga xam ne jot nañ ko defar ñëw mode formulaire. léegi gis nañ ne nañ xool client suivant
vous n'avez pas spécifié de critères de recherche avec une action trouvée enregistrement. Il y a un problème client précédent, impossible d'atteindre un prix spécifique. Ajouter un client, ça a fonctionné. Recherche, ça a fonctionné. Client précédent mu ngi dox, loolu moo tax client suivant ça n'a pas fonctionné. Ok, de toute façon après nañ ko xool. Vente par branche, requête ban defoon moo ngi nii, résultat baa ngi noonu. Dakar, résultat baa ngi noonu. Thiès, résultat baa ngi noonu. Touba, résultat baa ngi noonu. Bon, léegi nañ dem xool suñu bouton bi. Qu'est-ce qui se passe dans la fenêtre macro? Insérer une action trouvée avant l'action trouvée suivant. Toujours. Bon, on a une façon. Donc naan na bil baladi nan ko réglé bil baladi daal di ñëw daal di supprimer bouton boobu daal di ñëwaat. lu nu soxla déplacement entre enregistrement en recherche non enregistrement suivant atteindre suivant. Client suivant suñu bindam il y a un problème. Bon, client suivant terminé. man dem xooliwaat ndax ça peut souvent. Ok, ça a fonctionné. Donc loolu ay exemple la ci kii bi, ci façon yi. Léegi nag dañoo bëgg yokk comme yeneen bouton boo xam tam pour tëj formulaire la, ak bouton boo tam pour tëj programme access ci boppam la. léegi ñu delluwaat mode création, ñëw bouton de commande toujours, bouton bi opération sur formulaire bi nii, opération sur formulaire, fermer formulaire bi, suivant, fermer, stop formulaire bi, wala nan ko bàyyi noonu, fermer formulaire pour mu bañ a niroogu stop bu kii bi terminé. Beneen bouton de commande, application, quitter, suivant, stop nga fi bëgg, wala quitter access, nan ko bàyyi stop terminé. kii mën naa ñëw tegu à l'extrême droite. Ok, affichage mode formulaire. Léegi pour tëj formulaire bi, voulez-vous enregistrer les modifications apportées à la structure de formulaire 1 ndax bëgg nga ko modifier parce que enregistré guñ ko. Donc cela veut dire kon gis nga leen ci def mu ngi fonctionner, parce que bu dul woon loolu du ñu demander lii nii. Access nag, tëj access moom it dox na. Voulez-vous enregistrer les modifications apportées à la structure de formulaire 1 moom it bu doxul woon du ñu demander question boobu. léegi nañ enregistrer formulaire bi, formulaire 1 c'est pas nan ko bàyyi noonu. léegi nga def fermer, tëju na. su ma buwaatoon formulaire bi daal def fermer access tëju, kon gis nañu li nga xam ni moom lañu liggéey. loolu moom mooy li nga xam bëggoon nañu ko leeral ci enregistrement bi nii. léegi xëy na enregistrement yi stop dinañ ci gën a dugg ci wàllu mise en forme formulaire ak yu mel noonu incha allah. kon ñu yem foofu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.